asalaamualeykum ñoo ngi leen di ziyaar yéen waa groupe WhatsApp Serigne Abdourahmane Mbacké ñëwaat ak yéen ci naafila ak ñaar fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor ñeenti rakkaa la rakkaa bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci izaa jaa juróomi yoon ak lixlaas juróomi yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te dees na digal ñaari malaaka yuy far ay ñawteefam di ko bindal ay yiw ba bis bay dellu siwaat ci at ma ca topp te su faatoo ci diggante bi dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci xijaab te dina dekk waale ak leer te buy jéggi siraat ni ak melax lay mel jërë ngeen jëf mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam